Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum kii doomu Jurbel la nekk rubrique boo xamante ni bépp doomu Jurbel bu def exploit dañ ko waxtaane fii wax leen ko fàttali leen ko ngeen xam moom la kan kii mooy El Maestro doon doomu Jurbel juddoo Jurbel dëkk Jurbel def fi liggéey bu am solo avant muy dem Dakar Wally Ballago Seck dafa génne benn projet bu tudd It's Only Love de 8 titres ñu ne 4 titres yëpp El Maestro moom mooy ki nga xam ne moom moo composé musique yi muy lu am solo waaw félicitations El Maestro c'est-à-dire li tax ñu leen di woon El Maestro moom mooy Jurbel kenn mosu koo jam naa ne ci xam-xam dafa am ay ndaw ñu dynamique ay ndaw ñu xarañ te El Maestro mii ci la bokk fii la juddoo Jurbel fii la commencé li nga def li nga xam ne moom moo di musique en tant que rappeur bokkoon ci groupe bu ñuy wax Free Concept ak ki nga xam ne moom moo di Magadan ñuy dem ba ci yàgg groupe boobu ku nekk jël sa yoonu bopp El Maestro boole ci jàng mu méttee métti ngir gën a comprendre gën a xam li nga xam ne moom moo di musique ba nekk beatmaker nekk un ingénieur de son tey kuy wax musique Sénégal da nga ci boole ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck par la force kon bu wóoloo El Maestro doomu njaaram bii ba projet boo xam ne 8 titres kese la 4 titres yëpp El Maestro job ko El Maestro am na mérite donc ñu lay féliciter bu baax El Maestro di la ñaanal yàlla kàttanal la gën a yokk xam-xam bi ba performance yi di gën di yéeg dafa neex nga am sa doom ci ab dëkk mu jógee fa dem beneen dëkk di fa liggéey ci mbir ba muy liggéey ñi gën a mag ci dëkk booba ñu koy liggéey ràññee ko ba koy liggéeyloo waaye El Maestro dafa am lu ma la waxoon léegi mu def 7 ans wala 8 ans ma ne la El Maestro lii ngay def jàppale ci doomu Jurbel nga ne ma yaa ngi ci projet yooyu noonu te gis nañ nga commencé ko ak ki nga xamante moom moo di Aji Badiane di ci def liggéey bu am solo ñu la ci ñaanal yàlla di dogal nga continuer ko mais El Maestro ngir yàlla bu Aji Badiane percé boole ci yeneen doomu Jurbel liggéey ak ñoom dimbale leen parce que gis nañ ne lépp loolu la yàlla def ci barke jamono ji gis nañ sorties yi ngay def say instrumental mu ngi dem au niveau national même international yaa gis nañ ngay liggéey ak ay artistes yu mag a mag kon bul fàtte sa dëkk bi nga jógee donte nag bu ñu fàttali ko ci ginnaaw xawoon na metti fi nga jaar sa carrière mais loolu nga perdoon ak loolu nga ñàkkoon ba tey ni nga bëggee woon a defee sa musique jamono yooyu mu metti boo amee opportunité bi rek dimbale ci say rak ak say jarbaat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Jurbel 8 titres It's Only Love bu Wally Ballago Seck El Maestro nga job kaat yooyu yëpp franchement parler loolu lu rëy la te loolu ndamu waa Jurbel yëpp la ginnaaw bi mu doonee sa ndam ba pare kon ñu ngi lay ñaanal yàlla loxo bi gën a wér xel mi gën a ubbeeku ba nga joobal artistes yu gën a mag Wally Ballago Seck que ñu dëkk Sénégal que ñu dëkk un peu partout dans le monde loolu la lay ñaanal bu ko defee ñu am fierté di toog naan kii doomu Jurbel la léppam fii la ko commencé El Maestro jërëjëf. Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.